أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الراكعين الساجدين، ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المختوم مولانا شيخ سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، سقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني، ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات. وبعد، إخواني وأخواتي في الله، نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla, noo ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala, waaye di julli ci sangi-sanga yi te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di kañ sëriñu sëriñ si te mooy Cheikh Seydi Ahmad Tijaani Sërif radiyallahu taala anhu. gannaaw loolu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fa tabarakallahu, di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi sunu xalifa général di Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla dolli ko wér, fa tabarakallahu yàlla dolli ko yàggal ci suñu kanam. seen bi mag yi mu yenu yàlla mi ko yen yàlla na ko taawul ba mu woyof tooy bi jaahi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla bàyyi ko ak xelam ba mu àggaleeg sagoom te mu yeex bi jaahi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla musal ko ci pexe noon bu nëbbu ak noon bu feeñ. yàlla musal ko ci saytaani nit ak saytaani jinne, waaye musal ci njabootam, musal ci sunu njaboot, musal ci njabootu mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi jël suñu nuyoo ci sunu mbooleem kilifay diine ak mbooleem sunu kilifay aada di ko teg ci loxoom mu jotaleen ñu ko. fa tabarakallahu, gannaaw loolu noo ngi nuyu sunu buntu ci kër Seydi Hadji Malick muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour radiyallahu taala anhu. ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci mbooleem ku mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jotaleel ñu ko. waaye di leen di ñaanal yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala aaral ñu leen, laqal ñu leen fu yàq eggul ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu, mbokk yi ni déglu di ànd ak ñun ci seen nafar gi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak daara ji di ko nafar téere bi nga xam ne moo di Laxdariyu, waaye di ko nafar fa tabarakallahu di ko sharha. yéen ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, kenn ku nekk daal fa nga ne ñu ngi la fay fekk di la jox loxo, fa tabarakallahu di la nuyu kéemta laayal, di la jox sa wàccuwaay. naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe rek, wa anzilu naasa bi manazilihim. yonent bi nee na kenn ku nekk daal wàcce ko wàccuwaayam. kon ñu ngi leen di nuyu, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw, fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. fa tabarakallahu di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun ci njàngaleem daara ji. fa tabarakallahu commentaire yeeg yépp fa tabarakallahu ñu ngi koy gis. ñu ngi leen di ñaanal borom bi subhanahu wa taala nu ngeen ñuy ñaanale, yéen it yàlla fay leen yiw àddina yiwu àllaaxira. kenn ku nekk loo dégg ci njàng mi yal na yàlla barkeel ko ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu, mu mel ni sunu bind bi paase ñu ngi yemoon ak yéen ci fi nga xam ne fa tabarakallahu fa lay waxe ni daganul ci benn jullit muy yéex a tuub ay bàkkaaram
kon daal jullit bu fekkee ne def na bàkkaar li ko war mooy mu daw tuubi ay bàkkaaram balaa dee di ñëw. waxoon naa la ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni tuubu ila rabbikum qabla an tamutu, tuub leen jëm ci yàlla balaa ngeen di dee. waxoon naa la ni ki nga xam ni day def ay bàkkaar te ba ñu tuub, bu fekkee ne dee na ca te tuubul ay bàkkaaram kooku musiba dal na ko. moo tax ñu bëgg daal yow bi nga xam ne ab jullit nga bul xeeb bàkkaar. amul bàkkaar bu ndaw amul bàkkaar bu mag, ndax bàkkaar bi nga xam ne moo lay yóbbu sawara xamuloo ban la ci bàkkaar yi. moo tax ñu bëgg boo defee bàkkaar bu mag tuubal, waaye boo juumee def bàkkaar bu ndaw tamit tuubal, ndax bàkkaar bu ndaw jarul a xeeb, ndax wolof day faral di wax ni dangay xeeb xal mu lakk sa dàgg. moo tax nit ki ëllëg bu demee sawara mënula xam moom ana ban bàkkaar ci bàkkaar yi mu def ci àddina ban bàkkaar moo koy yóbbu sawara. comme que loolu nag umpa na la moo tax ñu ne boo defee bàkkaar daal na de dawal nga tuubi ji, loolu moo gën. moo tax gis nga Iblis ba muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko limal ñi nga xam ni fa tabaarakallaa ñoom la bañ ci aw xeetam, bokk na ci ki nga xam ne saa yu defee bàkkaar rek daw tuubi ji. nee na kooku ku ma jéppi la, ndax su ma sañoon kooku du tuub. su ma sañoon jullit bi day def ay bàkkaar di wéy rek di ca nuur ba dee fekk ka ca, ba nga xam ne bu deewee ëllëg dina bokk ci ñi nga xam ne ñoom lay àndal dem sawara. kon yow jullit bi boo amee fulla, boo amee fayda, bul nangu ëllëg nga war a bokk ci ñi nga xam ne ñooy gunge Iblis ci sawara. te loolu fa tabaarakallaa bokk na ci li la ciy muccal mooy bul xeeb benn bàkkaar. moo tax mu waxoon la ni wala yaxilu du dagan, te du dagan ba mukk loxoo di ñeel ab jullit, loxoo di ñeel mukallaf an yuwaqira tawbata muy yéex a tuub. wala yaqula te bu mu wax xataa yahdiyaanillaahu mbete yàlla jubalee ma. tuubal sa bàkkaar yi mu ne la man dinaa tuub, wala man yàlla bu ma namee jubal dinaa jub. nee na loolu jullit du ko wax déedéet. wala bu fekkee ne jigéen la, ni ma la ko waxe woon, jigéen jaa ngi sol yu bon, nga naan ko bàyyil sa col gu bon gi te sol yu yiw, mu naan la dama toll ci sama ndaw, damay dox sama temps, waaye am na foo xam ne bu ma fa tolloo fa tabaarakallaahu yëpp dinaa ko bàyyi. ana kan moo ko wax ni yàlla dina ko fi bàyyi ba mu toll ci jamono boobu? bu dee ki nga xam ne xale bu góor la, mu ngi nekk ne nee na booy gis koo la, fa tabaarakallaahu nga gis ko muy sol ay jiin di wàcce ni nga xam ne mooy di ngeen di wax kiris xawma ba sirib ba di nekk ci biti. fa tabaarakallaahu boo ko waxee mu ne dafa toll ci temps da koy dox, lu nekk mu di ko def. boo ko nee jubal mu ne la su ma nekkee mag dinaa ko bàyyi. kan moo ko wax ne yàlla dina ko fi bàyyi ba mu nekk mag? kon yooyu yëpp ay waxi caaxaan la. moo tax mu wax la ni la wala yaxilu daganul, te du dagan ba mukk loxoo di ñeel ab jullit an waqira tawbata mu yéex a tuub. nee na wala yaqula te bu mu wax xataa yahdiyaanillaahu mbete yàlla jubalee ma. mu mel ni yow mi nga xam ne yow yaa jàng Laxdari bi danga wax Seex Seydi Abdirahmaan ne ko waa wax yooyu nag lan moo ci sa xalaat? mu ne la fa innahu naka wax yooyu ak yu mel ne moom, moo tax boo koy firi ma ne la baat bi noonu nga koy firee, ndax damir boobu jëmul ci wax jooju rek. ndax alaamatu shaqaa yi limoon naa ko ci waxtaan bi passé duma ci dellu si. ñi nga xam ne mooy màndargay aji texee di ëllëg, moo tax boo koy firi dafa bari. moo tax danga naan fa innahu naka wax jooju ak yu mel ne moom min alaamati shaqaa yi bokk na ci màndarga texee di. wal xislaani ak jecce mooy koo xam ne yàlla dalaa bërgël. nee na wa tamsil basirati ak far gisub xol, maanaam day wane ni kii xol bi amatul leer, xol la boo xam ne xolom ba dafa gumba. moo tax mu ne wa tamsil basirati ak far gisub xol. waxoon naa la nit ki bokk na ci yi nga xam ne dafay gumbaloo xolam ba nga xam ne xol ba du am leer. bokk na ca déglu musique. ku la dàq déglu musique xolam moo la gën a dee, ndax déglu musique dafay rey ab xol. leer gi nga xam ne moo nekk ci sa xol muy leer gi nga xam ne leer yàlla la, boo doon déglu musique ma ne doonte la feccoor
waaye yaa ngi koy déglu musique boobu day ŋàcc leer gi nga xam ne moo nekk ci sa xol boobu ba dootoo yëgati yàlla. boo doon tamit seetaan ay caaxaan wala di déglu ay caaxaan ak li mu mën a doon dangay dem a dem ba nga xam ni fa tabaarakallaahu leer googu nekkoon ci sa xol bi nga xam ne tey jii moo la doon jox réseau ci boo déggee turu yàlla nga di ko yëg ci sa xol, wala nga dégg alquran nga di ko yëg ci sa xol, wala ngay dégg waxi mag ñu baax ñi nga di ko yëg ci sa xol, wala nga dégg waaraatekat bi di waaraate nga di ko yëg ci sa xol. leer googule yooyu daf koy ŋàcc ba mu set, bu ko defee sa xol bi dafay dali gumba. loolu alquran di wax naan kallaa barraana ala qulubihim ma kaadu yaksibun. ba tey nit ki day def ay bàkkaar ya bari nga ñàkk koo tuub ba bàkkaar yooyu dem ba gumbaloo sa xol, su ko defee nag sa xol boobu yàlla dali koy kaste ci loo xam ne yow yaa ko doon jëf. bu ko defee moo tax mu ne wa tamsil basirat yi ak far gisub xol. kon daal dafa mel nii la yàlla wax rek. yàlla nee na fa innaha la taamal abshaaru walakin taamal qulubu lati fi suduri. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci suuratul xajji. yàlla nee na ay bët du gumba waaye xol mooy gumba. kon daal gumba bi gën a yées mooy nit ki nga xam ne xolam ba dafa gumba. kon daal ndekete nit ki ay bëtam dana muuru ñu tuddee ko gumba, fekk na fa tabaarakallaahu njàccaar la ci yàlla. waaye nit dina yor ñaari bëtam di xool ñu tuddee ko njàccaar, fekk na ku gumba la ci yàlla, fekk na xol ba moo gumba. yooyu yëpp li koy waral tamit mooy li nga xam ne rek mooy xeeti bàkkaar yooyu nga xam ne limoon naa ko ci sunu waxtaan bi passé. jële nañ ci abi hurayrata radiyallahu taala anhu mu wax ni jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di wax ne innal mu'mina iza aznaba zanban kaanat nuktatan sawdaa fi qalbihi fa iza taaba wa nadaa wastaghfara suqila minha wa in zaada zaadat xatta taxlaqa biha qalbahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal nee na jullit bi daal bu fekkee ni dafa bàkkaaru, maanaam dafa def bàkkaar boobu day nekk benn tomb bu ñuul ci xolam. bu fekkee ne jéggalu na yàlla ñu dali effacer tomb ba. bu fekkee ne dafa def bàkkaar te jéggaluwul yàlla, tomb ba fa lay nekk. bu defaatee bàkkaar beneen tomb ñëw, muy def ay bàkkaar ay tomb di ñëw ba muur xol ba xol ba yépp ñuul kuk. boobu la xol ba nag nekk xol bu gumba. su ko defee dootul yëgati yàlla musal. su ko defee kon def bàkkaar loolu dafay gumbaloo xol ci ñàkk koo tuub. kon daal ki la gën a mën a tuub moo la gën a fa tabaarakallaahu laab xol, waaye tamit moo la gën a yëg yàlla ndax xolam ba mu ngay xool. kon ñàkk tuub ay bàkkaar dafay gumbaloo xol, daf lay gën a jëme rek ci ak mbon. moo tax gis nga dañ wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na salaasatun tuurisu xaswatal qalbi xubbu nawmi wa xubbu raaxati wa xubbul akli. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi nii yoo xam ne ba tey dafay gumbaloo xol, day tax ab xol dina dem ba dootul yëg yàlla. ñu ne ko ñett yooyu mooy yan? sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy bëgg ay nelaw yu bari dafay rey ab xol. koo xam ne foo ko fekk mu ngi nelaw, nee na xolam ba day dem ba dee ba dootu ci mën a yëg yàlla. nee na ñaareel ba mooy ban? wa hubbu raaxati, bëgg nooflaay. koo xam ne lu bakkane rek la bëgg, fu sedd ak lu neex, moom daal loolu rek lay dund. kon ay neex ak yu sedd yooyu dafay rey xolub jullit ba dootul yëg yàlla. ñetteel ba mooy bëgg a lekk. xam naa Alioune Badara war ngaa dégg loolu. bëgg a lekk fu la fekk rek fa tabaarakallaahu sa biir bi fees, dangay lekk ba doo noyyi, fa tabaar ba doo mën a noyyi. waaye lu boo gisee leneen tamit di ko jéem a xajal ci sa biir bi, loola day dem ba nga xam ne day rey sa xol, ba nga xam ne xol boobule doo ca mën a yëgati yàlla. kon daal ñett yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci yi nga xam ne dafay rey xol. waaye tamit bokk na ci yi nga xam ne dafay gumbaloo ab xol, mooy xool ay awra. bu fekkee ne sa bët yi danga koy jël di ko xool awra, ndeew la day tam ngacc leer gi nga xam ne dafa nekk ci sa xol.
dangay dem ba yàgg ba dootoo yëgati dara ci wàllu yàlla ak xool lépp loo xam ne lu bon la. moo tax gis nga te bu fekkee ne sa xol bi dee na dañuy wax ne yow jullit bi mënatoo ñaan yàlla ba yàlla nangu ko. bari na koy sonn guddi ak bëccëg di ñaan ba jaaxle ndax la muy ñaan yàlla gisu ci dara fekk na xolam ba moom moo dee. moo tax yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax amoon na benn nitu yàlla bu mag bu ñuy wax Ibrahima bun Adham dafa dem benn dëkk bu ñuy wax Bashra. bi mu demee daagu dem ba ca marché ba waa marché ba gis ko rek dali bàyyi seen njaay ya ñoom ñépp ñu dali daw wër ko dali ne ko yaa aba ishaqa inna allaha taala qaala fi kitaabihi ad'uni astajib lakum wa nahnu munzu dëhri nad'u fala yustajabu lana. ñu ne ko yow bàyyi ishaq yow Ibrahima bun Adham ñun de danoo jaaxle. Ibrahima bun Adham ne leen lu xew. ñu ne ko yàlla dafa wax ci alquran yi ñaan leen ma may leen te ñun bu yàgg ba léegi ñu ngi ñaan yàlla waaye li ñuy ñaan yàlla gisuñu ci dara. ba mu leen waxeen loolu Ibrahima bun Adham ne leen yéen waa Bashra yàlla naka lay nangoo seen ñaan. ñu ne ko ci lan mu ne leen ndax seen xol dafa dee te fukki mbir moo ko rey te fukki mbir yooyu ku mu nekk ci sa xol mënatoo ñaan yàlla ba yàlla nangu. kon daal xam naa bu yeboo rek ngeen déglu bu baax ndax ñaan yi bari na ci jamono bi corona bi da ko wane façon ñaan gu ne ñaan nañ ko ci réew mi corona bi di gën a engagé rek ba léegi corona bi demul fenn dañuy gën a ñaan corona bi di yokk kon am na lu tax. ajjuma ju jot jumaa joo dem ñu ngay wàccee kaamila alquran waaye réewum Sénégal di gën a tar di gën a metti kon lañ moo tax ñaan yi nanguwul war nañ koo seetaat. léegi nag kenn ku ci ne nag yaa gën a xam sa bopp wolof day wax ni loo xam-xam demba ma demba gën laa xam boppam waaye bu ñu limee fukki yëf yi kenn ku ci ne bu nekkee ci yow na nga xam ne say ñaan bu tardé lii moo ko tardeel. moo tax Ibrahima bun Adham dali wax ak waa Bashra ne leen seen xol yi dafa am fukki yëf yoo xam ne moo ci nekk. fukki yëf yooyu nag ku mu nekk ci sa xol boo ñaanee yàlla du ko nangu yàlla dala koy delloo. waa dëkk ba dali toog jaaxle di ko déglu ne ko sang bi danoo bëgg nga wax du fukki yëf yooyu mooy yan. Ibrahima bun Adham ne leen bu jëkk bi moo di dangeen a xam yàlla bu wér waaye joxu leen ko ak xam ngeen yàlla bu wér waaye joxu leen ko ak xam. kon képp koo xam ne xam ne yàlla nekk mooy ki nga xam ne mooy aji bind ji mooy ki nga xam ne mooy buur kenn du buur lu sotti moom moo ko sottal moom mooy ki nga xam ne mooy maye mooy xañe àq yooyu yépp nga xam ko ci yàlla jël àq yàlla jox ko doomu aadama da nga xam ne kon yow boo ñaanee yàlla du ko nangu na dangaa xam yàlla te joxoo ko àqam. kon loolu bari na ci réew mi wax naa ko ba tàyyi ñaata yoon la ñuy jël cërub yàlla di ko jox doomu aadama ndax réer waaye tamit ak bokkaale gu metti jàkkaarloo ab sëriñ naan ko yow yaay boroom kun mu nekk loo xam ne musiba la. kenn du boroom kun ku dul yàlla. boroom kun yàlla mooy ki nga xam ne lépp lu mu bëgg rek danaan loola nekkal mu nekk. loolu nag ku dul yàlla mënoo koo am ndax ku dul yàlla fa tabaarakallaahu ñu lay tudde boroom kun am nga ay soxla yu baree bari fa tabaarakallaahu te yow ba léegi nag soxla yooyu fajuwul. bu dee nit nga koy jiiñ wala ab ku mën a doon moo xam lu mën a doon ci yow waaye kooku tey bu fekkoon ne amoon na lu ko gënal du dee. waaye léeg-léeg nga gis ñu ne diw mooy boroom kun ñu ne la anamu nga ne dafa làqu wala faatu na wala dee na. kon kooku tey bu fekkoon woon ne mooy boroom kun du fi jóge. kon boroom kun mooy ki nga xam ne huwal awalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu mooy njëkk moo mujj mooy biir mooy biti te mooy subhaanahu wa taala. kon képp koo xam ni jël nga cërub yàlla di ko jox doomu aadama bi na la wóor ne boo ñaanee yàlla du nangu say ñaan waaye boo ñaan loo tamit yàlla ñaan yooyu du ko nangu. ñu ne ñaareel ba mooy ban Ibrahima bun Adham ne yéen waa Bashra jàng ngeen alquran
xam li alquran wax waaye defu leen ci dara da ngeen jàng alquran ba man alquran jël alquran ja teg fee di jëfe nu leen neexee loolu képp koo xam ne nekk na ci yow fa tabaarakallaahu na nga xam ne boo ñaanee yàlla du ko nangu kon daal mi ngi noonu loolu boroom xam-xam yi da leen di dal moo tax may wax ni léeg-léeg nga dégg kuy firi naan zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim ma ne aaya boobu yomb na ci làmmeñ waaye xol yi mënuñu koo jëfe léeg-léeg nga dégg boroom xam-xam bu naan lii de ngëneelu yàlla la te yàlla ngëneele moo ko jox ku ko soob wax nga ko mu yem ci sa làmmeñ waaye xoolal fiirante bi xoolal boroom xam-xam yi ni ñuy soxorantee kenn ku nekk boo toogee ci kanamam boo tuddee beneen boroom xam-xam ci kanamam mu dali mer bu sañoon kenn du déglu kenn ku dul moom xoolal soxorante boobu xoolal iñaanante bi xoolal boroom xam-xam yi nga xam ne jàng nan alquran ba pare xam li nekk ci alquran fa tabaarakallaa xam ne àddina du kër waaye ñu teg fële alquran dara yitteelu leen lu dul àddina ñooñu tamit ma ne loolu ku mu nekk ci yow boo ñaanee yàlla du ko nangu waa dëkk ba dali ne ko ak ban Ibrahima bun Adham ne leen ñetteel ba ci fukk ya mooy yéene ngi woote fu ngeen tollu ne da ngeen bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye te ngeen bàyyi sunnam royu leen sunnam loolu tamit képp ku mu nekk ci yow boo ñaanee yàlla say ñaan yàlla dala koy delloo yàlla du ko nangu xoolal gàmmu yi ni mu bare fa tabaarakallaa ku nekk yaa ngi samp ay tànt naan da ngay gàmmul Seyduna Muhammad fa tabaarakallaa yonent bi nga bëgg fekk na la ngay woote dara du ca dëgg jël nga sunna yonent bi teg ko fële yaa ngi samp gàmmu fa tabaarakallaa di ci commerce di liggéey ay carte soutien fa tabaarakallaa di ko joxe fa tabaarakallaa ngir loo ca amee waaye gëmuloo Seyduna Muhammad ndax la yonent bi wax muy sunnaam jëfewoo ca dara moo tax léeg-léeg nga gis ay jigéen yu dajaloo ne ñoom soppay yonent bi lan def benn tànt rawatina ci lu mel ni koor gii fa tabaarakallaa di dugg si léeg-léeg gi ñu dajaloo ne danoo bëgg yonent bi dali woo benn ustaaz fekk na dara te boo leen gisee ñoom ñu nga xeesal ba weex tal dali meesu wala tegoo ay gerefaas tabaarakallaa mel wat seeni yéen dali monte ay xef dali ñëw toog jàkkaarloo waxtaankat ba naan danoo bëgg yonent bi su ko defee kon loolu du dëgg ndax ku bëgg yonent bi doo xeesal waaye ku roy sunna yonent bi doo monte ay xef ku roy sunna yonent bi doo meesu waaye ku roy sunna yonent bi doo tegoo gerefaas waaye tamit doo monte ay we te yooyu yëpp léegi jigéen ñi dañ koy def jàkkaarloo nag waxtaankat yu ñàkk fayda yi nga xam ne fa tabaarakallaahu seen poos rek dañuy dunde diine ji waaye dundaluñu diine ndax bu fekkee ne diine ji dañ koy dundal ay jigéen buñ la woowee ci conférence wala buñ la woowee ci gàmm melokaan woowu jàkkaarloo yow face à face nga ne leen damaa bëgg ngeen muuru ji wala ngeen dem ca gannaaw loolu kon booba ñu xam ne yow yaa ngi waxal diine ji yaa ngi waxal lislaam bi waaye nag fa tabaarakallaahu noo gën a jàkkaarloog ñoom ñu bàyyi seen gerefaas ya dégg nga bu ko defee la kon yow la ngay wax foo ko teg ay caaxaan dong la kon képp koo xam ni yaa ngi woote ne Seyduna Muhammad nga bëgg waaye nga bàyyi sunnaam boo ñaanee yàlla du ko nangu waxuma jigéen ñi rek ba ci góor ñi bari na ñoo xam ne danaan Seyduna Muhammad la ñu bëgg bu nee Seyduna Muhammad ñuy yuuxu fa tabaarakallaahu di tëb di dal te fekk na dara ci Seyduna Muhammad xamuñu ko waaye dara ci sunna yonent bi xamuñu ko waxuma laak di ko jëfe loolu ay caaxaan la su ko defee bëgg googu nag ci ay tuñ la yem waaye àggul ci xol yonent bi daal dañu wax ni képp koo xam ne bëgg nga ko boo bàyyee sunnaam kon bëgg googu ngay woote ci yonent bi daal ay kàcc la waaye nekkul bëgg goo xam ne mooy bëggu xol kon daal képp koo xam ne bëgg nga Seyduna Muhammad di ko woote naan bëgg naa ko ñu gis la jëfewoo sunna yonent bi nanu xam ne yow boo ñaanee yàlla du ko nangu waa dëkk ba gàcce di leen dal ndax Ibrahima bun Adham yi mu leen di limal ay karwaas la ci ñoom ndax li mu leen di wax yépp ñoom xam na ne mu ngi ci ñoom ñu ne ko sanga bi ak ban mu ne leen ñeenteel bi mooy yéen a ngi woote fu ngeen tollu ne seytaane seen noon la waaye fu leen fekk yéen a ngi topp seytaane lënkaloog moom
fu leen fekk rek ngeen di muslu ci seytaane te fu leen fekk rek fa tabaarakallaa yéen a ngi ànd ak seytaane topp ko ndax loola am na wala amul. Ibrahima bun Adham nee na képp koo xam ne yaa ngi melokaan woowee boo ñaanee yàlla du ko nangu. loolu neex naa dégg ci jamono bi xoolal dangay am doom di ñaan yàlla doom yàlla may la doom nga war a ngénte doom ja xoolal au lieu nga bàkk yàlla dellu sant yàlla waaye dangay xalab fële yàlla dali woo ay musicien ba fa tabaarakallaa mu dali ñëw wala xawaarekat ya xoolal yaa ngay dimbali iblis boobu yaa ngay tagg iblis. moo tax fii ñu nekk tey ci quartier bi mus naa ko fi wax amoon na benn conférence bu amoon fii ci pénc mi waa jigéenu koñ bi indi benn oustaz ba ñëw di waxtaan naan am na ñoo xam ne ñu ngi xeex diine ji ay américain ñooy xeex diine ji ay anglais tubaab yi ñooy xeex suñu diine l'islam ba mu waxee ba àggal ñu jox ma kàddu dama ne ko oustaz nga baal ma wolof nee na mbay ci say wóom ñii xeex diine ji mooy ñi samp tànt bii mooy ñii toog tey fii ñu toog ñu wër ñu def conférence bi ñoom ñooy xeex diine l'islam bala ñuy wax anglais yi bala ñuy wax américain nañ wax ci suñu biir ndax koñ bii dañu wax ni fa tabarakallahu cité lan la enseignant ay jàngalekat ñoo fi ne waaye xool leen kenn ku ci ne tey sa doom buy jàngi bu dee ay jigéen ay fiso la ñuy sol col gu bon la ñuy sol roy tubaab yi waaye ñoom it gis nga leen bu fekkee ne julli jot na jumaa jàngi ku ci génn sa kër sax di julli ji dangay romb sa njaboot ñu toog tabaarakallaa nekk ci grand place te doo ci sañ a wax kenn jógal nga julli ji kon ñi ñoo jëkk a xeex diine kon bu ñu waxatee ay tubaab te loolooy dëgg kon daal képp koo xam ni yaa ngi ne iblis sa noon la te fu la fekk nga lënkaloog iblis yaa nga ca musique ba yaa nga ca kole daraaya nan ko waxe woon yaa nga ci soirée ya yaa nga ca boîte ya yaa nga ca poma fa tabaarakallaahu na nga xam ni boo ñaanee yàlla du ko nangu te iblis moomu nga naan moom ngay muslu yéen a yem ndax xaritam nga ndax yéen a ngi ànd. ñu ne juróomeel ba mooy Ibrahima bun Adham ne leen fu ngeen toll yéen a ngi ñaan ne da ngeen a bëgg a dugg àjjana waaye ba léegi jëfalu leen àjjana yéen a ngi wax rek naan yàlla nañ dugg àjjana ngeen bëgg a dugg de moom ngeen di ñaan waaye ba léegi gisaguñu ngeen jëf joo xam ne moo leen di dugal àjjana kon képp koo xam ni yaa ngi ñaan dugg àjjana te jëfaloo ko boo ñaanee yàlla du ko nangu. Ibrahima bun Adham loolu mu wax Seydi Haaji Malik radiyallahu anhu wax na ko nee na fa yaa ajaban man yahrubu naara naiman wa man yatlubul jannati wa huwa laibu. Seydi Haaji Malik radiyallahu taala anhu yàlla na ko yàlla fayal dafa jaw ba mu yàgg mu ne yéemu naa ñu ne ko sëriñ bi lan moo lay yéem mu ne ki nga xam ne day daw sawara nee na day daw sawara buggul dugg sawara te foo ko fekk mu ngi nelaw talu la def benn naafila talu la def dara lu koy yokkal aw yiw ëllëg lu ko mën a dugal àjjana nee na kooko de man nu muy muccee ci sawara kooku jaaxal na ma ñu ne ko ak kan mu ne ak ki nga xam ne foo ko fekk nee na dafa bëgg dugg àjjana waaye foo ko fekk mu ngi ci ay caaxaan guddi mu ngi ci ay caaxaan bëccëg. ñii nga xam ne tey ñooy nekk ci sabar yi nekk ci musique yi nekk ci caaxaan yi koo ci woowoon tey naka yow nitu sawara nga ma ni mu xuloog yow baa mu xeex ak yow te pourtant mu ngi ci yoon woowule te la teg boppam. moo tax gis nga Ibrahima bun Adham dali wax waa dëkk ba ne leen yéen ngi woote ne da ngeen bëgg dugg àjjana waaye jëfalu leen ko kon kuy woote ne dangaa bëgg dugg àjjana te jëfaloo ko yow it boo ñaanee yàlla du ko nangu. Ibrahima bun Adham ne leen juróom benneel ba moo di yéen ngi woote ne da ngeen bëgg mucc sawara waaye jël ngeen seen bopp sànni ko sawara ba noppi ndax lépp luy dugale sawara rek yéen a nga ca suba yéen a nga ca ngoon. kon loolu képp koo xam ne yaa ngi woote ne yow dangaa bëgg mucc ci sawara te jël nga sa bopp sànni ko sawara yow moomule boo ñaanee yàlla du ko nangu. nee na juróom-ñaareel ba moo di fu leen fekk ngeen naan dee dëgg la de ku ñam dund danga ñam dee waaye ba léegi gisuñu leen ngeen waajal dee. kon fa tabaarakallaahu képp koo xam ne gëm na ne moom yàgg day dee waaye moom jëfalul dee ñu ne kooku tamit bu ñaanee yàlla du ko nangu.
muy bokk na ci fukk yi nga xam ne moom la Ibrahima bun Adham wax ñooñ nga xam ne moo di waa Bashra. kon yéen ñi nga xam ni fa tabaarakallaahu yéen ñuy topp ci seen njàngaleem Laxdariyu bi nga xam ne dafa ànd ak sharha fa tabaarakallaahu ñu ngi leen di wax ni rek ngeen teg foofu seen baaraam insha allahu taala ba nu ñëwaat ak yéen ci alxames bii di dellu si insha allah ñu dale ci seen juróom-ñetteel yi nga xam ne moom la Ibrahima bun Adham di wax ak waa Bashra. fa tabaarakallaahu lépp loo xam ne wax nan ko ci mu jub nan ko sante borom bi subhanahu wa taala, lépp loo xam ne juum nan ko ci waaye nanu xam ne suñu ñàkku xam-xam la ak suñu doyadi ci kanamu yàlla. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla boole ñu jéggal, dafa nu yiwu àddina yiwu àllaaxira, jéggal suñuy wayjur, jéggal mbooleem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.